hospital for you. Wow, tay dafa melne Sidi Diakhaté amna lu mu andi ci Magna Soumaré xana tay day ku yewon koku nga xamne tay moy boy nya jerejeuf fanfar bi way jerejeuf Sidi Diakhaté ci lañu ñew tay xamantene lu bes tak la bari tay muy lo xamantene ni da na gëñe ko gis sa depuis Nick Nicolas way Sidi tay in wal lu bes tak tay yaaka na ko ñew ci lamu ji soxol na sedd soxol contane way vraiment ki nga xamantene mom modi le grand combat mom lañ taxawal nonu arbitre ba ngay wax ak ñaari mbeuri ki nga xamantene mom moy Thiatou Samba Diaw ak nga xam moddi Amdou Nokay ak nga xam Amdou Nokay momo ngemo ngemul xonxli ki nga xam moy Thiadi Samba Diaw momo ciak li nga xam rek momo di ci loxo bi alat ak ci sublana sama ndiay yes toy fur sublana Massali Mané moko ci gungé ak Ibrahima Ngom combat bu metti ci digënté ki nga xam moy Thiatou Samba Diaw ak Amdou Nokay Thiatou Samba Diaw 8 sortie la def dari am victoire 8 victoire Amdou Nokay jëm na Thiatou Samba Diaw Amdou Nokay lu muy def ni Amdou Nokay Thiatou Samba Diaw Amdou Nokay Thiatou Samba Diaw 9h Amdou Nokay Thiatou Samba Diaw dajé nanu Amdou Nokay Thiatou Samba Diaw ah xex ba Amdou Nokay xex ba Amdou Nokay Thiatou Adum Layay Amdou Nokay jaarako ci yoon ci yoonu wa Amdou Nokay Thiatou Samba Diaw Amdou Nokay Thiatou Samba jappante na ñom ñaar digante Amdou Nokay Thiatou Samba Diaw aw Ibrahima Ngom ngi ni assiste de yes ndoy ak ki nga xamne moy arbitre bi joge tiawon na la ti la tudde ah sama jabar combat bi metti na waye Amdou Nokay lu mbeug def Thiatou Samba Diaw du yombe nonu Amdou Thiatou mbotma Thiatou Samba Diaw Amdou Nokay Amdou Nokay Thiatou Samba Diaw joge na ko jallale Amdou Nokay bagn Amdou Nokay Thiatou Samba Diaw dajana ñom ñaan nga gëna rankam ñom ñaar sama jarba Amdou Thiatou Samba Diaw Amdou Nokay Amdou Nokay arbitre wasi rek mu dox ci kom aja lan la arbitre geet dik lan la koy daf ko jël bi mu ko jëlé Thiatou Samba Diaw dafa suruk dafa recc aw Thiatou Samba Diaw dafa suruk gis nga dik gannaaw gi dafa suruk Amdou Nokay Thiatou Samba Diaw ba bu gaaw sama ñay gaawa gaaw Amdou Nokay Thiatou Samba Diaw ngi doga am victoire défaite 9e sortem tay mu doga am défaite to am défaite Thiatou Samba Diaw Amdou Nokay a Thiatou Samba Diaw ma ngay fekk ay muñal muñal jogal li la Sidi Diakhaté addi won ci digënté Amdou Nokay ak Thiatou Samba Diaw waxna len Thiatou Samba Diaw 8 sortie la def tay la doro deg muñal Amdou Nokay togon ci victoire momit gannaaw bi nga xamé na defon na ay sortie sax amone fi défaite bokku ci écrit ki nga xamné moy Modou Anta motax suma déggé 10000 problème
nan modou antama taxa jog maniko nga djoum 10000 problème da nga djoum ki la taxa jog da ngay dem setti am di nokay wala nga setti ki nga xamne moy lay goté wala nga setti kenen waye lomba bu reey reey ci reganté ki 10000 am di nokay dan ki nga xamne moy boy nya.